coucou à tous nous ñu ñëñ leen ku ci nekk ci sa tour ak sa sante tay nak gis nga ni ñu ngi ci bir koor gi mo taxit bala ñuy def dara dañ leen ni balu ak man tamit ma ngi leen di jéggel bu baax ñaan yalla mu boole ñu jéggel ñun ñëpp té nangul ñu suñu koor ci dara ji sayidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam dara changé wul ci 100% mobile di ngeen am allo musique di ngeen am playlist di ngeen am profil lool yépp di ngeen ko gis ci bir émission bi c'est tout de suite tay suñu tému tay xam ngeen lan la moy portable yi soné ci bir jakka ci dañ ko wax té dé nak du dëgg du yoon mais en tout cas sénégalais yi wax nañ ci seen xalaat imam itam wax nañ ci nañ dem sétane reportage bi ñëwaat légui dina ko indalé mais nak dama koy def silencieux quoi sumay julli ci damay fay sama portable pour bañ déranger imam bi ak nit ñi dina koy indalé mais moko indalé dama koy fay parce que téléphone ken waru ko yor ci bir jakka mba juma té fayu loko man suma ñëw ci jakk dama ni sama téléphone dama koy fay wala mu bay ko sama kër di ñëw ci jakk indalé sa portable bayiko muy soné ngay izaaj julli gi wala julli ñi nga xamné dañuy julli wala dañuy nawafil lolu wax deug yalla nekkut lo xamné lu rafal la nekkut lo xamné l'islam nangu nako portable da fay déranger déjà ah wuy déranger nak té mu nek waxtu bo xamni dafa nek waxtu xam dañ ko tamu ci julli nal masajid lillahi fala tad'u ma la ahadan jak ken du ci rax ludul yalla parce que yalla ko mom amna lu bari ngay julli di jang sa alcorane di tari sa alcorane am portable yu soné bo déranger la yow mi bo déranger la bo déranger momoni ñi nex sa gëna du julli lolu amna ay yoon yoon dama koy bañ ba sumay julli ci man duma indi sama portable ndax lolu dafa am lo xamne ñaka xam la ñak xam la amna lo xamne ñak yar la amna lo xamne ñak xam la li ñak yar la jakk dafa am milier la bo xamne amna ko fa ne kuñ wax imam mo xamne mo diriger jakk ji moy prince jakk ji koku mo war nak de informer nit ñi li gën moy boy ñew nga fay sa portable bañ ko def sax silencieuse muy vibrer mais dang ko wara fay parce que jakk du pour wuy ay telephone ñew pour jaamu yalla la ñew fur wétal sa borom tabaraku taala kon bo duggé ci jakk yor sa portable fayal donté alima dalay o après mais woté du wess mais julli dana wess kon duggal boy duggu jakk ji fayal sa portable def ko sa poche so paré talat ko parce que 5 minutes yi ngay may sa bop pour jamm ko yalla waxuma may yalla mayo yalla dara yi ngay may sa bop pour jamm ko yalla wala 7 minutes lolou war nga ci mëna muñ nak iramula wara wo téléphone wala elage ndjay mu la wara wo téléphone waye suma ko tejé mu na am elage soxla ma ci digënté bi mais ki bindé elage soxla na la ndax di julli bu ci biir julli ñuy soné do ko mëna fay ngay izaaj imam bi di izaaj tranquillité julli yi ak sen concentration ci yalla lolou wax deug yalla nekkul lo xamné luñu rafetlu la nekkul lo xamné l'islam rafetlu nako amul benn ci ñun ko xamné am nga sëriñ di dem sa salu sëriñ ta sa portable ñi dañ koy def muy vivre donte mu ngi soné bay dam sa poj do ko génné da ngay summi sa mbaxana wañi sa téléphone def ko muy vivre nga tok bu do soné do ko def donc kon ni nga joxe cieur serigne bi nga xamné borom jakka je ko def serigne moko jox cieur bim ko jox ba nga fonk ko soy dugg ci neegu yalla matu la wax deg ngeen suñu reportage tay ñoko degando no comment liñuy def nak comme à chaque fois rek chaque émission xam ngeen ni dañuy dugg ci biir dëkk bi xol portable sénégalais yi nan lay sonné légui la ak allo musique c'est tout de suite ñu dem sétane ko ñu waat quoi waaw man sék sonori bi dafa nekk sama sonori bo xamné dafa ma neex ni ar-rahman la sayu saay mo si woy muy soné rek day nek soné bo xamné daf mo daf may remarqué ni xamou soné bu ma neex bi moy sama soné rabbi ya rahman ya rahim serigne touba da ci wax sama yermande dafa don lo xamné luma neex ñoko sétanando gis ngeen allo musique tay bi ñepp ay alcorane lañuy déglu wala xassayet koor oblige bref mais ni def légui nak lan la moy def comme niñ koy défé à chaque fois rek dugg tam ci biir dëkk bi instant bi ñu ngi ci gis ngeen ko mosquée de la divinité nañ dem xol imam yek ñi fi jaay ak ñepp xol lañuy déglu seen bex portable ñu dem sétan ko ñu waat ma
Assalamualaikum papa. Waalaikumsalam. J'espère que yang ci jamm. Ay ci jamm. No tuddu? Djibi Mbeng. Djibi Mbeng. Papa ji tay dañ la bëggoon laaj ci koor gi yow lan ngay faral di déglu? Alquran dal lay déglu. Alquran ngay gën di déglu. Mën ni xam lan motax nga tamu alquran ni? Waaw wax yalla ta moy suñu yoonit motax makay déglu. Moy suñu muccu kayit. Kep ko xamni bëgg nga mucc. Da ngay def sa yoon muy l'islam muy alquran ndax yonent bi mom lañu bayiloon ñu bo leen demé ba jamono gennu bëgg reer bayil na leen ñaar muy alquran ak hadith motax lool dal moy li xamanteni mo ëpp ci li ñuy yëg wax rafet na deglu lañ sa wax rafet na torop en tout cas ñun ñu ngi lay nane ci alcorane bi tamit buñu faccé ci ay ñaan sa yoy jang rek buñu faccé ci ay ñaan jërëjëf kon ñu ngi lay remercier bu baax dila nane ba benen yoon inshallah taala assalamu alaykum señ bi wa alaykum salaam yow dafa melni koor gi dala japp de wa xawna ma japp tout rek no tuddu mon ma ngi tuddu mohammed senegay mohammed mohammed sa tour bi sel na sax sallallahu alaihi wasallam mohammed dañ la bëggoon laaj ci koor gi ni yow ya ñett musique ngay gëna déglu sa bir portable koor gi dina faral di déglu omaro parce que omaro day def musique bu neex lay def day yété franchement musique bu koy déglu ding ci am ndariñ dina am ndariñ ci yow quoi dina faral di déglu sab sambu parce que mom musique bu neex lay def franchement bokay deglu dele di nga fatani sax yaangi ci koor gi di nga meuna distraire waaw franchement musique bu neex lay def ta day yete quoi dina faral di deglu Modou Aida mo tamit musique bu neex lay def ma sha Allah day yete ta bokay deglu dal di nga meuna relax bu baax ci koor gi kon mom tay ngeen après fo nga jox ma yoy bu koy deglu koor gi sax na insara delange parce que koor gi tamit dafa xaw metti quoi il faut ngay teud di xawa deglu yoy nonou pour noppalu walé bu baax soxna si nga def ma ngi fi no tuddu soxna sagar gay wa sagar yi mbakor gi nimay def dula ko def soxna dama trop legi soxna si dañu bëggone xam yow ñan ñetti musique ngay gëna déglu sa bir portable en plus ci wéru koor gi man soxna khadi ak Modou Aida ñu dafa déglu ci koor gi parce que daf may permettre mo mën faté ko ben instant bu paré di déglu wala quoi parce que li ñu wé amna solo quoi ben instant ci dina wa soxna si kon yow ñu ngi lay jaajeufal di la gëreum merci beaucoup ok merci beaucoup gis ngeen allo musique gis ngeen playlist lima len wax rek koor dal day soppi nit mais tam c'est bien suñu profil tay nak je vous dirais que c'est une personne assez spéciale di ngeen xam lutax mané que c'est une personne spéciale en tout cas il a je dirais qu'il a fait beaucoup de choses en une année tak na Sénégal ba paré limi def tam je trouve que c'est très bien parce que man personnellement ma ngi sétane émission té gëna dina tax ma gëna xam sama diiné ma gëna xam numay jamo yalla lolou yépp lima leen di wax yépp di ngeen ko xam so leen sétane reportage bék Khalima ñu dem sétane ko ñëwaat c'est tout de suite assalamu alaykum mbokk yi assalamu alaykum wa sénégal yéna ngi ci sen émission 100% mobile ma ngi leen di nuyu di leen sante di leen gëreum di leen balu ak ci wër bu sel bi tamit di len bal ak tay kuñu daral ben kilifa bu ñepp xam tay à travers les médias aussi à travers lu muy def ci bébéne bi oustaz Ibrahima Badiane ñukoy ñuko xamé ci oustaz Irandaw oustaz ma ngi lay nuyu di la sante di la gërem di la né bismillah ci émission 100% mobile Irandaw bi fu mu joggé jërëjëf assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñi ngi nuyu sénégalais yi ñi sétane yépp mo xam ci biir réew mi la wala ci biti réew mi di nuyu mbolém ko xam né mu ngi jakarlo ñu di leen sante yeen ñi nga xam né yeen lañu bokkal liggéey bi tay ci ñi diko def waye di nuyu directeur DSS muy Elage Ndiaye lutax ñu tuddé ma Iran ginaaw buñu leen ndokélé ci koor gi touru daara la rek xam nga daara so ci nekké da ngay am li ñuy tuddé surnom parce que daara kenn du ci nekk am benn tour da ngay tuddé Ibrahim moy suma vrai tour xam nga lég lég ngay gis ko xam lay tuddu Mohammed wala mu tuddu Amin gaay dagg tour bi di wax Lemzo
waaw lolou da fay am wala makhtar gay nan mukh xam nga yoy du tour yu kenn xam oustad gis nañu ni que si année biñu wessu ni ak temps yi nga gëna feuss ci li ngay def est ce que danon nga ko def avant waaw man 1997 la nekkone sud fm ma ngi doon liggéey sud fm bu thiès ko la nek 1997 ba 2013 bi jusqu'à présent ma nga fa bon alors que nak ci le xam nga yalla moy def lolu man naka jek ci daara bi la ne don jangale duma genn jangale rek mo nek suma métier alors ci bien jangale mi ben émission bu mëson am kiko don animé ñu ko wax Mansou Sok kiko don waxtaan ñu koy tuddé oustaz Khalifa Kébé mu nekkone thiès ba tay mu nga fa ñu diko def ci edeb manam discipline boba yar la doon waxtane bon nit ñi oté téléphone ma oté ca ma ci oté né contribuer ci émission bi Mansour laaj ma né ma yow foné ma né ko tuawone bon biñu défé 40e année Serigne Babacar ñu wara def synthèse bi Mansour ñu wax ko Serigne Abdou né ko ñu nda dañu bëggoon ku ñu défal synthèse 40e année bi ci la ko Serigne Abdou né ko ah sét ak Ibrahima nga waxtaan ci mom mom dina ko mën ci la ñew wax mako ñu def ko bobu Pascal Fay mo nekkon ci defem alors nak ginaaw sigi ci la ma bugaan jël Fab Diène ñew waxtaan ci ak man ci lu teunk bu gatt rek loolu ma dal di nekk ci télé bi di liggéey ak ñom mais fekkon na ma diko def ci radio oustad gis nañu tay aussi nit ñi di jël alquran diko télécharger ci portable wala iPad nga yoré sa iPad di dox ak mom est-ce que l'islam nanguna ko xamantene mu ngi yore portable bobu di dugg fo xam ci bereb bo xamantene setul wala mom ci bopam mu baña set xam nga soxna Halima alquran yal def ne innahu la qawlun faslun alquran liko taxa ñew moy wan nit ki fu muy tek tankam fi mo leer fi baye tay pour leral ko yim wama huwa bil hazli neena ne pour sonneri taxul ma indi ngen def ko sonné ju indi wumako pour ngen diko musique indi wumako pour lamb ji indi wumako pour fomé dama indi alquran pour mu djubanti nit kon alquran dafa am fuñ ko wara tek boko enregistrer ci sa kamil ba paré mu nek sa portable yow Halima sétal foko tek su heureu deglu joté demal djel portable bi nga deglu li ngay deglu ba paré nga tégat ko fé comme kamil la ci yow mais légui dañ koy foyé man degna fanilé rek ma ngi rom fo xam dañu tek musique amana rasul lañ tek waw mbalax mu mit xalé yi di tepp di fecc lo xamne tay buñ ko firi won da nga wara tuup gem yalla legi ñu jang ko nga tel sa morom goor ak jigen tafante fe te ci alquran xam nga lool ay fontu la di dam ci sunu rubrique playlist manam dang may jox rek ñett sar wala ñett xassay yi ngay gëna déglu ci sa portable wala ci sa iPad wala ci sa ordinateur waaw man nak soxna Halima su fekke fenuma la wax la deug man awma jotu deuglu yalla xam na lool sama portable amul son duma deuglu portable amul son iPad amul son duma ordinateur duma deuglu dara parce que awma jot fi may gis buma xeye genn tuawone ma ngi yegg ay minuit lay dugat tuan wala 1h man dal len la am jotam julli am na jotam bu joté ñu garé ma taxaw julli allez continuer wat sama liggéey buma démon bay déglu bëgg na bindu mag ñi ñu diko way comme lu melni way ñom Abdou Aziz Mbay way yoy neex na وجزينا أبدا عنا محمدنا محتاج القيم parce que dañu tag yonentou bi soxna soso nek afro arab damay fat binta cham fat binta cham vraiment man koko neex na ma lol limuy waye yonentou bi akhil hawa غارني عند المنكر باسكو بوكو وايي سما خيل ييب داي ديم في يونتي صلى الله عليه وسلم وا موم وايام نيهنا ما ام كلثوم مي موم موي سما ام كلثوم استاذ ني دم سي باسكو
sa sa pays da nga bind ay SMS dañ ñew su suñu rubrique SMS rek laaj bu jëk bi ki mu ngi ne salam alaykoum oustaz no gisé rap Sénégal en tant que porteur de voix moy manam en tant que représentant tay ci téne bi da nga gisé rap bi rap wa rap rap nak xam xam la de leg leg gaay wax lo xamne mom ay ñom pakoto xoma gaay yoyu xoma pakoto lu do wa mais ñom parce que ay xam xam la ni wax xam nga Sénégal dafa dañu nakari deret xam tax nakari deret ñom japp nañ ni sa dom adama amna loxo waru ko xam dom adama waru rere dara da nga wara xam lu bari rap manam wax la xam nga musique ay moy wax musique mais arab tubab moy wax musique mais musique la arab bi wax ñu ne nak kon arab ak tubab kan mo soppi bosam al musiqa même waye gam musique la hein binta cham limu def musique la umu kalsom musique la rap bi musique la mais day façon musique yu bokul bay benn bu ne ak famu jëm bi dalay jëme ci aduna kesse kesse bi mën na la jëlé ci aduna yobale ci yalla ba ci yonentou bi motax musique la rek oustaz ki neena oustaz mom dafa bëggon xam parce que neena yi diiné dañu né ni que ku goor ki dafa wara bay sikine bi ñu neena oustaz mom day rasé à chaque fois wa xam nga mom lu waral lool wa xam nga halima karaw du ñepp la jik man dama daan bayyi sama sikim mais daf koy jur picc yi genn ndox kon daf may lor rafetul rafetul sax oustaz daf ma don lor parce que da daan xassal nek picc yu ay yu beuri di soti ndox waaw e ko ko ne am dafa am daf lay jural tolof tolof nit lu koy lor baxul karaw jaruko karaw kesse du diini di oustaz ki neena mom day faral di julli tisbar 13h30 neena ben jour rek ben mak ñew gis ko moy julli 13h30 ne ko li ngay def baxul du waxtu bi mu ne mom dafa bëggoon xam ban heure lañu wara julli ci spa 1h30 moy 13h30 fi la jutti ci bar commencé ko mu neex man nga julli mak mom wax momul waxtu yi waxtu yalla ko mom inna salata kanat ala al mu'minina kitaban mawqutan la yalla julli mako outal ay jamono jamono yi yonent bi jangal nañu ko ba pare kenen mënu ñu ko jangal dañu koy fatali rek 1h30 bo demé ci fuqawi 1h30 fi la tisbar commencé bu 1h30 joté alima bo bëggé julli bo bëggé julli rek julli su féké nak ci jakké ja nga bëgg julli mo man nga dem xaar leen ñom bañ taxawal waye ku wéd yow rek bëgg julli ci tisbar fu 1h30 joté man nga julli oustaz gis nañ ne ka am nga Facebook dem nañ internet aussi jël nañ ci quelques photos li photo yi ñi gëna marqué yi la fi ni yaay ñoon ak naan rek ci émission bi la won yaay won ak benn jigen bu muru ak benen jigen bi tamit kenen ki muruul noy commenter photo bi rek wa xam nga li bo gisé li ki moy germaine ki ci dess moy ante germaine mo nek ni ki moy ante boba damay expliquer ku yiw ak ku yewati may len gis nga ante mi yiw tay bo ñewon doko jox lako mais germaine li mu sol tay muy tubo yi ak yere bi so ñewon tay dang ko nan ni loxo mané li yiw ak yewati bokkul xam nga ñaar ñi tay mën nga wan makki mais mëno wan makki ki tay bu seenon mak mu bax di ñew du neubut mais germaine bu seenon nit tay ku ñew day daw laqut parce que lim sol moy yiw moy yiwul waaw tay bo ñewon fek ko mu taxaw bokoy nuyu bu saw ñew def ko nan alors gel ça va té ci loxom parce que jikoy gel la yoré waaw rassaman bi day ñew ne ko alors boy nakam taf taf waaw tay iliman bu meuna don bo dajé mom sol li do laqatu su joku fi a dom yiw nga de yalla yalla defal jamm mais li ku ko sol bo ne ne jaay moy la yow demal sol li yiw demal sol li yiw te li man nga ko dugal jak man nga dem ak mom ci gamu man nga dem kaaba ga man nga gis yonenti bi man nga ci toga yalla waye li do ci dugal jak ñemi wo wër ak mom kaaba ga limu yow da ci mëna do feras saman bi ne da man ko fayu ki dal man man na nuyu ki waye montu nuyu ben imam lamin sar mu nu ko ci nuyu man tu nuyu imam alin sal waye man na nuyu rasaman ni wa ñom xono xawma lay di jall ci benen bi ñeneen photo bi fi yaangi joxon mam khalifa wa ki xam nga moy serigne babakar fi suma neeg la fi sa neeg la fi sama neeg la wa fi lañ ko fi moy daara serigne babakar si legi bima soxna ci laaj ci serigne babakar boba lay joxon serigne babakar photom ki moy mam khalifa radiyallahu ta'ala fi moy daaram fi lañ jangé liñu jang yépp fi ñu xal liñu xam fi lañ ko xamé daara ji nak
domam moko yor muy Serigne Abdoul Aziz oustad ni jall ci benen bi yi dama tam ci internet bind sa tour dal di gis say photo rek gisale photo kutia waaw nga wax ci touti rek waaw xam nga kutia bi mu ñëkke def ci wax ci man bu mu sétane mako sax ay nit ñoma téléphoné ubbi sa télé ya nga gis kutia mané nono mais li dara néwu ci waaw parce que yoonentou bi amon na ci amon na ñaar ño xamné yoonentou bi dafa waxone ali man nga am ñett amal ko xarit bu am xaaliss am xarit bu am xam xam ak xarit bu neex bu neex comme kutia waaw gis nañ ni tamit ci koor bi day def ay waxtaan waaw di retal lo nit ni waaw mën na reelo waye buñ duggal diine rek waaw mom buñ ci duggal yalla buñ ci duggal alquran buñ ci duggal julli nañ kaf rek mën nañ jël iran du dara mën nga ko jël togn ko koko grawul budé président ñu togn ko ay parce que njabot lañ mom seen kilifa la parce que togn sa mam wala nga togn sa njitu rew ay togn kaf rek la yoy banex la way bul duggal diine da wala bul duggal diine rek wala oustaz xamna ni bala ñuy tej émission bi rek dañuy may ben secret mën na nek ben wirde wala ben nafila bu ñu mëna def ci bir koor bi té mu jëriñ askan wi waaw xam nga nak man ay secret yoy soxna ci danaka lima xamul dara xam nga bo xamulé dara bo xamulé dara do mëna dugg ci yoyu waye dal lima xam ma diko dinkané Halima amna ño xamné koor gi dañu bëgg nafilé am problème problème bi moy da ngay bëgg rakka bu né ak sar wang kay jang jaruko so mënu luddul ben sar man nga ci nafilé li nga bëgg yëf fo jangé faté jangal sar wa rek donte ñaar rakka nga man def ko de yamal ci ñaari yonentou bi né na khairul a'mal adwamuha wa in qalla jëf yëp bi ci gën moy bi sax donte bu neew la donte ñaar mo gën ngay def ay 100 rakka wala 50 ci bala goudi balang ko def nan man li xawma kagn lay paré joju dem nga ba légui yalla amatul wal sudé ñent nga man wala ñaar nga man wala juroom benn nga man defalul yonentou bi na fukk ak ñaar la daan def fukki rakka ak ñaar su paré def benn rakka muy witr moy bi ngay jang fatiha qul huwallahu ahad qul a'udhu birabbil falaq qul a'udhu birabbin nas mum la daan tejé nafilé muy benn rakka ñu ñaan nak ñu yor restaurant yi ñu ci biir koor gi ñu bayyi togg añ bayyi togg reer parce que sawmi ñew di filmer ci marché bi deg firir yi xéñ ak ginar yi day tax xor gi gëna metti alima day tax xoram gëna metti rassaman mom day dem nan boy yalla baxna lek leen ci ginar yi mom yonam neeku ci mom parce que mom fofu la ko gëmé alors que kon nak nañu dimbali ñi or ba ñu gor golu mëna muñ seen koor gi ñu mën ko muñ nga yow mi toggin mën nga togg xëdd mën nga togg ndogu ti nga bayil wër yagul li mo doon tay 100% mobile dinañ ñëwaat fi ak benen oustad inshallah merci beaucoup et à la prochaine sama mouray no téléspectateurs yi bëggoon na ngeen di nekk ci plateau bi ndax té ñi amuñu nenañ sama mouray bi dafa rafet lan mo ci dess mo journal comme à chaque fois comme on le fait c'est l'heure du journal on va aller voir le must les dernières sorties li xew ci walu mobile c'est tout de suite dans mon journal Le journal Rappé vient de lancer son application iPhone. Juste un clic sur un lien suffit pour l'installer dans ton smartphone. Les rimes de Human et Katie sur ton mobile. On peut tout de même se demander pourquoi iPhone et pas Android, sachant que la grande majorité des internautes africains se connectent depuis les mobiles au logo du Manoïde. En tout cas, nous, on va pas se priver, on est prêt et on se prépare à kiffer. Après Tablette Café, les Ardoises continuent à être au centre de l'innovation au Sénégal. Une entreprise sénégalaise, Extreme Design and Engineering, a développé une solution nommée Teranga POS qui permet aux clients des restaurants de passer leurs commandes en utilisant des iPads depuis leur table. La tablette fait office de menu pour le client, lui permettant de passer des commandes alors que celles-ci sont envoyées directement en cuisine. De l'autre côté du spectre, le propriétaire du restaurant a à sa disposition un système permettant de faire ses prévisions, d'avoir des statistiques sur les ventes, de gérer son stock et son équipe. Extreme Sénégal assure que ce n'est qu'un début. Korgi
safna salituma de buma kenn simi wante koor ge saf lan na ci dess ngeen ni paramètre tay mo ci dess suñu paramètre tay nak comme lima len ko waxe rek koor oblige dinañ len won lepp en tout cas lepp ñu mën pour gëna neexal suñu koor wala gën yombal suñu koor dinañ len ko won comme par exemple tay dañ len di won nan ngeen di télécharger application iPry. Application iPry ben application bo xamantene la soko defé sa biir téléphone fo munti nek ci aduna euro julli su joté dina sonné nodd wax la ni euro julli jotna xam nga ni lol arrangé na ñu bari sama genre tamit nañ dem xol ko c'est très simple suivant les explications suñu numéro bé passé wanon nañu len naka ñu ngi def pour télécharger ay application ci Android. Tay ñu ngi leen di wan jëriñu am application iPry ci seen téléphone. iPry amna lepp lo xamné jullit dina ko soxla pour gëna mëna jëgé diiné surtout su wéru koor. Dina la jox sa position, manam sa dëkk, sa ville, jour bi ñu nekk ak événement yi nara xew ci calendrier musulman. Boko ubiwé dina la jox ay détails ci waxtu julli ya. Té sou la julli dabé mën na la xeymal ñaata minute nga tardé pour gëna yombal compréhension bi amna ay couleur yu melni verte orange yi lay permettre nga gëna mëna ragné waxtu yi la raw wala yi dess ay informations ci année bi yépp yu melni ba Soulaylatul Khadr korité tabaski ak yenen li ci ëpp solo moy hibla bim lay won fété wayu kaaba fépp fo mënti nek ci aduna. Émission bi jeexna tak enfin lay wax gis ngeen ni tay sax amuma ben énergie koor gi dafa saf torop mais en tout cas j'ai été ravie de vous l'avoir présenté duñu bañ remercier ñi accompagné duñu faté Tigo depuis le début mi ngi ak ñun duñu faté tamit tay mom sama yaay momo solal ma design couture adresse bi dina jall ci souf ku bëgg yu nice yi ni rek ci korité bek ak koor gi na nga ñew adresse bi di ngeen ko gis ci souf duma faté tam remercier sama yaayu bop Oumou Kantom Diang depuis Maris ci yaayu Cheka tamit duñu faté sama coiffeuse Amijo merci à vous tata Oulay yow tam yaang ci biir tay fofu la koy tejé amutuma katanu remercier awuma katanu sax wal gorobisu ba benen yoon de ngeen donc très bientôt